asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu fattaahu wahaabu ya arsaqu ya maliki lifta wahab li wasxoñ ku ne ana asina ajilan bil bisi mahmadin hatta tumudi ilaha kana yasir joni tuwa wahmini waqtini adawra wa tulib bisa maskana sama wal aradi wal habu ya musharikin maskuna ajib sulubuna hasan di muhammadin tol fer balancement bi min tason hamusin amin salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa alhamdu xadim wa tabiru hiya kon way man di dégg caare ji weeru sedd wi kon gaaw bi kon jëlañu insha allah yàlla ñu ko yàlla parce que ñu ko yéene kon nga jëm yàlla ja ñu ko yéene ñëpp yàlla defal ñu passeport suñu Bamba ba ci kooku comité lu mësa yàlla nga sama defal te nanga ñu ko aaral ñu ko xam naa ko kon alhamdu fi pénisil xidma moo du kon moom lañ bëgg a gaaral man nga ko sakko woon gaaral ko ndax gaa yi ñu ngi ko soxla xam naa ne xeet ko gaaral ko noo xamante ne ñi nga xam ne ñoom arab yi yooyu day na xaw kii ñoom ñu mën ci jëriñoo wala ñi nga xam ne arab bi la ñu wétli ko téere bi nga tudd al-umdatu fi nasril xidma al aliyat wal mahawir al idéologie badila yaakaar naa xaal boobu ma doon waxee homme de taarixam jombul xam naa sax danañ ci ca dikk bu jombul mooy du ma gaaral ko ndax ca la téere bi di taarixu téere bi di leere kon moom xidma lay waxtaane te xidma nag li ñu ci bëgg a waxee mooy Sëriñ Tuubaa lan la bëgg a wax jamono maanaam laaj bi mooy laaj sama bopp yoo xam ne ñaar fukk ak juróom ëpp na ko booba mooy Sëriñ Tuubaa lan la bëggoon a wax jamono nga xamante ne loolu ab projet la sëñ bi bu dikkee jamono lan la bëgg a wax lan mooy mission ci jamono lan mooy ay xaatam lu ca bees ci xalaat yi lan la ndax man dama dimbali def ma nit koo xam ne daa yëg ne nit la yëg ne jaamu yàlla la yëg ne ku moom boppam la ci wet kemtulaay ni nga xam ne alxuriyatu noonu lañ ko suñu moom saraxee takk ñu ci buum yow ñu ci ak garab guddal buum gën a nangay mètre la kon sañ ngaa wëndeelu ci mètre yooyu waaye mënoo génn mètre ya nag mu yëg loolu nag di wëndeelu ci kon ca buum ga nag ni ma ko sama xel joxe kon ma ne sëñ bi kon moom léegi lan la indi al aliyatu wal mahawir yenn mécanisme la sëñ bi jaarale loola wala théorie xidma bi yenn mécanisme lay aw mahawir yi mooy yan thème généraux ci lay wax al idéologie badila maanaam idéologie la boo xam ne jombul mën naa nekk alternative mën naa wóotu idéologie yi fi newoon bu demee ba ci biir loolu dana leer téere bi day mel ne tasawuf la joo xam ne dañ ko mbubbale falsafa ki ñuy waxtaane kooku suufiyanke la moo tax boo gisee aaya bi nga xam ne moom lañ ko ubbee bismillahi rahmaani rahim wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna allaha huwa rasaaqu dul quwwatil matin kon yàlla indi wuñu fi ngir lekk naan rek waaye dañ ko indi ngir ñu jaamu ko sëñ bi nag bëgg a def jaamu gi bëgg a def lekk ak naan gi mu di jaamu faro wala jaxatal fitra fa fawqa sawmi bisu koré ba gën a foor ci man bisu kumte la ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wa'd li
nga xam ne kon da ngay jël sa lépp moom inma amal bi niyaat sa lépp nga yéene ci jaamu yàlla moo wax ci ubbite ne bismillahi alkabir almutaal muhyi rimami walqulub wasalaatu wasalaamu ala nuuri alwujud sayidina muhammad ibni abdillah alqurashi aladnani salaatan yuraqi biha kulla muridin dal xadrat samadaniya bi mahdi fadlihi wa juudihi wa yaktubuni biha min allazina sadaqu wa fanaw fi xubbi cheikh alxadim fi xubbi cheikh al abd alxadim fana an yufiidu wala yadur akunu bihi muminan musliman muhsinan alayhi wala ali sabihi wa xadimihi maa xarada tayun fi axsani min xam sa salaat la goo xam ne jëmbut bu ko yàlla nangoo mën naa am njëriñ ci ñaan yàlla yéegal la ci bépp murid boo xam ne murid bi nag mooy képp ku namm yàlla rek jëme ko ci xadra samadani yi ba bi may fadlihi ca nga ndilam ne dong nag mu judee tabam nga wektubu nii nag mu demee bind boole ma ca min alladina sadaqu ña dëggal wa fanaw ñu jeex fi ubbi Cheikh Abdou Khadim ñu jeex ci sopp Cheikhuna Ahmadou Khadim fanaa an jeex goo xam ne yu fii du day jëriñ wala yaduru du lor am na jeex goo xamante ne jëmbul doo mën a jëriñ sax foro akunu bii muminan jeex goo xamante suñu duwaa nag naa ca nekk mumin ko nangul yàlla nam ko bëggee musliman topp ngirum yonent bi alayhi salaam nam ko bëggee muhsinan topp ngirum gaa yu baax yan nañ ci jaare woon daldi julli waa si yonent bi alayhi salaam ak ñoñam ña ak saabaam ya ak xadim mu xawul ak xeetam wi feeg rek picc ngi sab ca banqaas ci ay way yu neex ma dal koy ubbi wan nag benn wax joo xam ne slogan boo xam ne moo ëmb téere bi dafa ne isa arata taxyir al alam fa xayir tasawurati nasanu soo bëggee soppi monde bi bul dem ci monde ba di ko soppi nangam loolu kon sa temps day yeex te doo ko mën waaye li gën a gaaw mooy soppil gisiinu nit ñi ca loola kon daa mel téere bi kon li mu bëgg a def mooy daa bëgg a soppi gisinu nit ñi ci niñ gisee woon adduna ci niñ déggee woon mouridisme ci niñ doon dunde ci yu bare ci lépp daal taqdimul mashru bu demee foofu nga xam ne ci lay présenté projet téere bi lan la bëgg a wax ma ne mashrul xidma boo ko seetee mooy ruuxu nahda ruux renaissance l'esprit de la renaissance mooy ak ñokkatiku ci wolof Sëriñ Tuubaa moo ko dëloon diggoon ko am mbooloom aw nitam bëggal ci leen ci nekkat xalsan nañu am ëllëg ju am solo yoo xam ne dana am yaakaar dana am liberté mu ne kon nag xitma kon benn révolution intellectuelle la boo xam ne daa bëgg gas conscience muy xàmmee conscience africaine bi nga xam ne africain boo nga xam ne ab jullit la daal di teg reefam yi ay xalaat yi muy xalaat di ko gént di ko yaakaar ne mën naa am ci ne war naa mën a avancer teg ko ci yoon woo xam ne wu jub la yoo xam ne dana dal di mën a dal di yëkkatiku jëriñu loolu nag mi ngi amee ci leeral benn ruya mooy vision du monde aw gisiin wu yees li falsafatul xilaafa ba Alxuraan doon wax waxuma nag bi nit ñi doon dund ci jamono waaye xilaafa gi Alxuraan doon wax inni jaa'ilun nu ko waxee ci Ibrahim alayhi salaam ne ko daa la def nga nekk ab xalifa
loola kon xalifa gu xilaafa googu nga xam ne sayyidina Adama alayhi salaam loolu la ko digoon mu nekk ab xilaafa googee moo xam des na ko gëstu ci dimension yi nga xam ne mooy al wujudi wala épistémologie wala axiome yooyu nag moom dana xaw a xat loolu nag ngir jéem a gëstu yooya mu ne moo xam min haysul xalfiyati si mahrifi wa psychologie wal falsafi moo xam maanaam ci wàllu li nit di xam li muy xam lan la te loola société bi moo ko teg mu xamee ko noona giseen ni nu wax ab saalum ak bawal ba wuti nañu giseen ci àdduna buñ dee xool dara wuti nañ ci ngi mel ne garab ab philosophe taxaw di ko xool ab taxankat di ko xool ab ministre di ko xool koo xam ne ab sàmm di ko xool dañu wutee giseen ya sàmm ba moom ñax ma lay xool xob yi nu ngi ko joxe juróom nga ministre ba lal bu mu cee mën a defar wala bu dee nag ku mel ne philosophe bi moom bu dikkee moom la mu cay xool mooy garab gi loolu ko fi indi ak ban signification la garab gi am ak maag moom lu tax ñu wute xel mi noonu psychologie maanaam nit ki yooyu lu muy jur ci boppam ci ak féex ak ñàkk a féex xet yu mel noonu psychologie mooy li bawoo ci coono yeeg moo xam mbégtelee moo xam sofaan bala wal falsafiya ak nan lañu mën a xeltoo loola jàng ko ci xel xam ne loolu kon danañu mën a fekk buntu bi nga xamante ne ci lañ war a jaar ngir avancer dañ fekk mu nekk mu waari ban mooy digendeer buntu buñ ub goo xam ne tëjuwul lool néewul kàpp nga xam ne ñeel génération bii ñëw ci génération bii yéeg di ñëw kon ñoom danañ ko mën a yërndu jëm ci ëllëg joo xam ne moo gën a am conscience moo gën a xàmmee ci lañ war a def ca waxtu wa naka noonu it penseurs yi ñoom it génn ci maanaam léegi mbubbum mantoog seey ci civilisation yi nga xam ne dañ ko jégane woon moo xam arab bala moo xam tubaab génn ci it ni nga xam ne noonu lañ xeexe ci ay xalaat moo xam ci occident yi la moo xam ci orientaliste yi la borom bi nag dafa wax ne rabbul izzati jalla jalaalu daa wax ne walaw araadul xuruja la a'addu lahu udda walakin kariha Allahu inbi'athahum fa thabbatahum wa qila udkhulu ma'al qaa'idin mu ne kon dafa wax ne suñ bëggee génn ci problème yooyu faaw ñu wut pexe ñu waaj ko am na ñoo xam ne nag moom yàlla da leen a sib seenu jóg seenu avancé moo tax da leen na for tënk yéen toog leen daal yow ànd ak way toog yi yàlla ngeen mu sol ci ñooñu ma ne wala odda jooju muy wax ma ne kon bi ko jàngatee ci xidma mooy al jihaasul mafhumi li itaal ru'ya di kulli muslimin mufakkirin jalil yuminu bi salil islam ka axiri risalatin xadamat sama addi jamono mooy jihaasul mafhumi concept yi nga xam ne moo tënk cadre gisinu jullit bi nga xam ne ab penseur la bu góorgóorlu nag nangoo sonn ci xalaat te gëm ne lislaam mooy bataaxel bi yàlla mujj andi ju asamaaw jëm ci kaw suuf kon loolu kon lim la junj kon mooy dinaa alxuraan moo mujj kon jeex na kon benn téere nduut ñëw kon li fi nekk mooy ñu borom jullit ñi borom xaatkati jullit ñi
xaajkat jur ñi jéem a ballu ci alxuraan la ay mahul la si ne yastanbituunahu istinbaat ñu jéem a ballu loolu nag wuti bagaas moom du ci ñàkk kon mais kon wala xidmati kon isan hiya bu dee nag kon xidma kon mooy lii loolu lay procès ma ne mooy mastakey wala passepartout moom mastakey mooy caabi yi nga xam ne hôtel yi dafa am benn ci caabi boo xam ne mën a bunti hôtel bi yëpp ñu ne lu koy doy ñu ne xanaa bu benn client demee fàtte caabi ci posam borom hôtel bu dikkee mën a ko ubbi ca caabi joojee loolu la ñuy wax mastakey benn caabi bu ubbi bunt yu bari kon ma ne moom day mooy caabi ju mag jooju nga xam ne ku bëgg a jàng Sëñ Tuubaa penseem bi laa wax nag faw nga jaar ci bii projet nag moom aajo woona gëstukat yu gëm message Sëñ Tuubaa bi nga xam ne daa bëgg ñu avancer africain yi ak jullit ñi loola kon faaw ñu àndandoo def ci liggéey kon foofu kon yaakaar naa kon li fi gën a jege kon fii kon mooy ni ñuy fexe ba traduire ko en français ndax jàngkat tubaab bi ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo jàng philosophie jàng penseurs yu mag yi ñoom ñoo gën a soxla woo xalaat ci noonu ñi nga xam ne ay dongay daara lañu ñi nga xam ne ay jàngkati ci làkku arab lañu jàngee daanaka amuñu jot sax for xalaat ñi ko ñoom soxla nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh